tay ci fima wax ak yow la force d'armée tiak yeen ñu dugg légui pour ma def intervention mais pourquoi ñu mën ñu ko def lu ñu yossu la mu ci ngal ngalé teul teul non dugg ñu ko fenn lén top ma lay laaj ki nga xamanteni mo yéré manam direction sénégaliste réé mais amul benn moyen pour mëna intervenir amul bo bu fekkante nit ñi manam war nga intervenir sénégal nek victime réew yu ro benn moyen pour def bokkon pour nga def ko day jafé kon il faut ngeen jël xaaliss bi xol fu nga wara def def ko fa da bayyi bugu reubi ak passant passant bi nga xamone ñu jël xaaliss bi mu diko yob fo xamanteni ñu ngi fof non aussi dama japp ni financement yi affaire lañ koy jox ñu nekk victime réew mais amul kenn ko xamanteni bokk nga parti bu so ko mata fulan ci ba financement yoy non mari merci, cher collègue. Je donne la parole à notre collègue Sidi Traoré.